Beneen bi maa ngi nuyuwaat sama mbokku góor ñi di leen baaxee ñoom tamit. Beneen secret boo xam ne ñu ngi koy laaj yitteel na leen jamono bu nekk rek ñu ngi lay woo. Daanaka ñaari appel boo am rek boobu ci lay bokk, muy ci wàll néeg. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la ci kër, ndax wax nañ ne bu amul ci kër ga rek kër gi day sooxe. Soxna si tamit na mu war a sawaree day des, muy wàll ci làmb, wàllu ngóora. Ngóora gi nag nekk loo xamante ni lu efficace la, moo taxoon ma jël ko pour ñëw wax ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla pour jàppalante ci ak ñoom. Waaw, képp koo xamante ni affaire bi soxlaal na la, muy ngóora bi, nekk loo xamante ni lu efficace la, nekk loo xamante ni lu wér la, waaw, ci ki yaakaar na moom da koo bëgg a jëfandikoo. bu ko jëfandikoo ba noppi incha allah moom moo ñuy woowal boppam ne gis na ci boppam. Am na koo xamante ni maanaam daa góore woon dem ba ci kanam góoreetul. Am koo xamante ni moom bëgg naa nekk góor waaye tëna ko. Waaw, te jigéen nag doo ñëw rek yor ko ci kër gi noonu rek, muy boo xëyee gis ko, moo tax boo xëyee gis la ngeen di rombante gauche ak droite. Déedéet dafa am loo xamante ni mooy neexal kër gi, dégg nga, te loolu ci la bokk. Dafa mel ni léegi togg koo xamante ni léegi togg nga ko pare amul xorom. Xam nga, togg ko ni mu war a neexee wala ni nga ko war a utiliser dëgg-dëgg day des. Léegi nag boo bëggee mu neex da ngay jël xorom nga conk xorom def ci. Su ko defee léegi bu àndee xorom boobu rek mën na neex. Moo tax tamit kër gi tamit dafa war a nekk kër gu neex. Balaa muy neex nag maanaam loolu dafa war a am. Waaw, parce que bu fekkee ne léegi loolu am na rek kër gi day neex, borom kër gi day kontaan, soxna si tamit day kontaan. Moo tax ku ci bëgg rek mën nañu kontaan, jël suñu adresse ñu jëflante si incha allah. Te bu ci jëflante du gërëj si fàttali ñaar.